bismillahi rahmaani rahim. lii mooy téereb cheikh Muhammadul Bachir ibnu cheikhul xadim bi mu tuddee minanul baaxil xadim fi siirati cheikhil xadim. muy téere boo xam ne cheikh Muhammadul Bachir da koo jëmale ci nettali jaar-jaar ak dunduk sëriñ Tuubaa xaada lahu llaahu maxtaara lahu. téere bi nag fii la ko cheikh Muhammadul Bachir tàmbalee. bismillahi rahmaani rahim. wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa sallama tasliman. awnaka yaa mu'inu wa bika nasta'inu. alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala xaatamin nabiyin wa imaamil mursalin sayyidina muhammad ibni abdillah. mu wax ne téere bu barkel bii de maa ngi ko tuddee minanil baaxil xadim fi siirati cheikhil xadim, maanaam xéewali yàlla mi aji des tey aji jiitu jëm ci jaar-jaari cheikhul xadim. cheikh Muhammadul Bachir nee na téere bii nag nii laa ko toftalee. dama cee def ak laltaay muy introduction boo xam ne dama ciy leeral mat gi sëriñ Tuubaa matoon sëkk ci wàllum xel, te dinaa ci leeral it mbirum sëriñ bi ca ba muy doon tutànk ak li ko sunu borom mooñaalee ci ndawam. naka noonu it dinaa ci wax ni mu doonee woon moom sëriñ bi ku bari kersa lool, ak ni mu nekkee woon jàmbaar, ak ni mu sàmmoo woon akuk tabam radiyallahu taala anhu. sëriñ Basiiru mu ne bu ma noppee ci laltaay googu nag dinaa indi ab gëstu boo xam ne day jëm ci xam-xamu tasawuf, ma leeral ci it maqaamaatul yaqiin yi ci juróom-ñeenti bunt yoo xam ne day tegu ci juróom-ñeenti maqaamaatul yaqiin yooyu. ndax nee na sëriñ Tuubaa kat kenn mënula leeral mbiram te tuddoo maqaamaat yooyu ak seeni xaal, ndax ci maqaama yooyu rekk ci la sëriñ bi doon dundee, te ñoom rekk la doon dund, te ñoom rekk la doon jëfee it. mu ne kon nag li may bind ci téere bii lépp mu jëm ci mbirum sëriñ bu mag bi maa ngi koy leeralee ci biir maqaamaat yooyu muy maqaamaatul yaqiin yi. ginnaaw bi ma leeral lan mooy maqaama yooyu ak seeni xaal ci ni ko boroom xam-xami tasawuf yi indee. cheikh Muhammadul Bachir nee na téere bii nag ni ma ko bindee dama tànn doxaliin wi nga xam ne moom la ku ñuy wax Abu Taalib al-Makki toftalee woon maqaamaat ya ca téereem ba nga xam ne moo tudd xóotul xulóob. ma doxalee noonu nag ci téere minanul baaxil xadim bii, ndax xóotul xulóob kat mooy ndeyi fànni tasawuf yi, te ci lañ njëkk a leeralee tasawuf leeral gu yaatu lool. te téere la boo xam ne ku mel ne imaamul Xasaali radiyallahu anhu ak ñi mel ne moom ci boroom xam-xam yi daan nañ ci sukkandiku bu baax. ku ñuy wax Abul Hasan Ash-Shaadili yu sax wax na ne téereb xóotul xulóob de day maye ak leer, téereb Ihyaa Ulumuddin it day maye xam-xam. sëriñ Basiiru nee na kon su may leeral mbirum sëriñ bu mag bi ci juróom-ñeenti maqaamaatul yaqiin yooyu, bunt ba ci njëkk dama koy jëmale ci ak tuubam moom sëriñ bu mag bi. buntum ñaareel ba ma jëme ko ci ak mën a muñam. buntum ñetteel ba ma jëme ko ci ak mën a santam. bu ñeenteel ba ak bu juróomeel ba jëm ci ni sëriñ Tuubaa boole woon ragal ak yaakaar. buntub juróom-benneel ba it ma jëmale ko ci ak dëddoom àddunaam moom sëriñ Tuubaa. buntub juróom-ñaareel ba mu jëm ci ak wakiirloom ci yàlla. buntub juróom-ñetteel ba ak juróom-ñeenteel ba ca mujj nag mu jëm ci ak gërëmam ak mbëggeelam. mu ne dina ci am nag lenn ci ay bunt yoo xam ne dinaa ci indi ay teqale ak i nettali, soog koo tëjee ay seede yoo xam ne it lenn ci kilifa yu mag yi ñoo ko defoon ci sëriñ Tuubaa, muy ay boroomi xam-xam ak ay nit yàlla yu mag ak ay kilifa diine. nee na lu jëm ci mbiri xar baax ak i karaama nag moom lu mel ni saafara jàngoro wala wéral ay ràgg ak soppe ay mbir wala faj ay aajo wala sax di wane mbiri baatin yoo xam ne niti kese yi duñ ko xam. nee na loolu moom daa bari waay goo xam ne kenn mënu koo takk, moo tax jagleelu ma ko buntu boppam bu ci wax ci téere bi. waaye teewul nag dinaa ci barkeelu wax ci tuuti rek ngir dimbalee ko kiy jàng téere bi.
nee na ku ci bëgg xam lu gën a yaatu nag man ngaa yër téereb lenn ci sunuy mbokki taalibe ku mel ne sëriñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana wala téereb sëriñ Maxtaar Bintaloo radiyallahu taala anhum. sëñ Basiiru mu ne téere yooyu sax boo ko yëree it du tax nga mën a matal lépp, ndax xarbaaxi sëriñ bi moom bu garab yépp nekkoon ay xalima géej gi dooni daa it du tax nga mën a bind kéemaani sëriñ Tuubaa yi ba mu jeex.